asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki talibe yi ñoo leen nuyu baax di leen ziar di leen baal xaq di ñaan yàlla mu boole ñu baal ñun ñëpp ñu fas yéene ñëwaat ak yéen li nga xam ne si mooy seen émission farata di ko amal aljumha bu ne fii ci TS TV comme niñ ko daan defee rek ñu di ki ànd ak ki nga xam ne si mooy Seydina Alioune Badara Niang moom mooy def li nga xam ne si mooy seen émission farata ñu leen di ñaan rek ngeen di gën a wéy di topp li nga xam si mooy émission bi tey di ko seetaan di ko bàyyi xel bu baax a baax te xam ne maanaam ñi nga xam ne si dabuwaat moo leen tax a jug rek moo ngi tax a jug ñu ñi tamit di fas yéene jàngale li nga xam si mooy farata ak bu mën a doon kon ñun ñëpp ñu maasee teewlu bu baax a baax Seydina Alioune Badara Niang bu ko defee mu jàngale leçon incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe ñoo ngi leen nuyu di leen ziar fas yéene àndaat ak yéen ci seen émission farata ñëw ak yéen ci seen buntu bii di buntu aj faslun fil aj mu ne farata yi aj ñeent la bu njëkk ba mooy yéene ba ca njëkk mooy yéene te la nga xam ne def na ko yoonal topp na nga lim wër ga na nga wër ga mooy tawaaful ifaada ñaareel ba ñal na ko ci lu dul fen mooy sunu dox diggante safa ak marwa ñetteel ba mooy topp nga taxaw ci arafa na nga déglu istami' lii na nga déglu lii ñeel ma ñeenteel ba mooy ñeenteelum ñeent yi rabi'atul arbaa mooy ñeenteelum ñeent yi kun sa maarifa nekkal di boroomu xam waaw bu ko defee loolu mooy farata yi ñu fas yéene ñëw ci sunna yi mu ne faslun fi sunanihi sunanuhu baawun atam wahda min ba'diha tahta laa fawqaha mu ne sunnaam yi nag baabun baa lay doon boo xamee ne dina dikk ci luy wéetal ginnaaw yaa ci suufam di ci kawam na nga jubal mu ne ñeent ci sunna yooyu danga ko def fa ngay armale ci ka nga xam ne dana aj ànd ak ormal mooy cangaay lu dul daa nekk di jokk mooy mu tasil nga booy cangaay lu dul dafa nekk di jokk ci armal ba ak wu raflewu ci luñ ñaw mooy nga raflewu ci luñ ñaw ndare ab solam isaara lay doon taraxlaay warada ak làmbaay kem ñoom ñaar rek ñaari dàll ànd ak nekk ka nga xam ne jubal na ñeenteel ba antal xaw fi jël na ca imaam xaw fi radiya anhu man anaara jaw fii talbiyatun jaaliba mu ne radiyal na gërëm anhu ca moom man ca nga xam ne araana leeral na jaw fii sama xol talbiyatun muy wax la bayka bay aji ñoddee jëm ci ak fay
fi sunnati Mustafa Mubarak alayhi afdalu salaatu wasalaam fi alihi wa sahbihi wal kiram. mu ne ñeent ci sunna ye def na ko lim ci tawaaf mooy dox ak tànk ak fóon dojo sa gémmiñu wala ci sa loxo ak laggu góor ña. ci ñett wu njëkk wa mooy ñaan ca tawaaf ca wër ga mooy ca wër ga. ñeent mooy dox safa ak marwa mooy dox safa ak fóonu dojo boo fekkee bëgg ngaa génn ca jàkka ji jëm ci safa. ñaareelu ñeenteel mooy yéeg ca safa diggante safa ak marwa ak gaaw góor ña ca bërëb bu ñu fi batnil machil. ak ñetteelu ñeent ya ak ñeenteel ba mooy ñaan ca kaw safa marwa ci lu dul lim nag. bu ko defee ñu ko seeni yam ak yoon foofu beneen argument ñëwaat ak yéen ci beneen jàngat. jaa ngeen jëf mbokk yi. waaw kay jërëjëf kon Sëriñ Alioune Badara Niang macha allah jàngale mi am na solo lool. mu mel ne kon andi nga li nga xam ne si mooy farata yi andi tamit li nga xam ne si mooy sunna yi kon ñun ñëpp ñu maase rek xamee ko noonu bu baax a baax. jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.